xam naa ne def nañ ko sax mais dañ ko regretté xam nga sa yaram moom bu tàngee problème bi mooy ngeen wax xam nga yow mi dajee Gris ci géew bi xool ko mu xool la ngeen jëflante nga dóor ko mu dóor la xam nga ni Gris indi na état. liggéey na am na fu mu tegoon combat bi te comme li nga wax rek ndam kuy ñëw ndam ngay indi si. xamoon naa ne amoon na confiance bu baax démb comme lu Père Max wax supporter nañ bàyyi seen xel nii xam nga sport foo la xam nga dafa war a boolee xam nga nañu fàttaliku victoire yu mu leen indil. ñoom ñoo ñu def loolu tey. seen àdduna munuñ ne amuñu benn nattu bu leen yàlla teg. àdduna ko doon may sa bopp doo ñàkk dara. mais da ngay dem saw rek uti yàlla mooy maye. message boobu la mu indil leen xam nga ngeen sant. bu xañee tamit santal. dëgg la waaw parce que sport noonu la demee. alors nga gis vraiment bi nga daanee nga chercher coûte que coûte nga dem ci moom pour féliciter ko encourager. parce que dama xam ne làmb la xam nga signature bi ñoo ngi doon waxante ñoo ngi doon defante lépp. mais bu lépp weesoo yi sam la ay doomu ndey lañ xam nga ñun ñooy mayante xaalis. xam nga du ñu ay noon. bi nga demee loo ko wax. waaw encouragé ko xam nga di ko wax làmb nii la xam nga bee passé yàlla mooy na la ndam xam nga man ñàkkoon naa tey xam nga nii la demee. di ko encouragé quoi lu mu la wax. waaw ne ma félicitation. moom it sportif la xam nga yàgg na ci affaire yi am na compréhension boobu noonu. mais daal di ñaax supporters yi rek xam nga ñu bàyyi seen xel bu baax les sport la xam nga foo la kaf la ak ree boo daanee kontaan dem ñibbi buñ la daane santal yàlla jël ndam boobu tey teg ko ci kanamu. défaite bi défaite bi. oui et puis c'est important parce